ay ca sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay soxna si. tur beeg foo jóge. Pape Diouf maa ngi jógee Tëngéej. fan. Pape Diouf waaw. Pape Diouf jóge fan. Tëngéej laa jógee. Tëngéej Tëngéej. Pape Diouf tey nga ñëwoon fii ci solution nga ne da nga am ay jafe-jafe. boo ñu bënoon a expliquer tuuti rek lan mooy sa yitte tey. bon dama am problème tànk sama tànk bi daal moo ma def problème instant yii nii bon dama def 2 opérations fii CTO. bon instant bi nii nag moo war a defaat beneen 3e opération quoi. te bon moyens yi moo teewu ko instant bi nii. dafa doy waar trop si man quoi bu dëgër. d'accord tànk bi moo am jafe-jafe. waaw tànk bi waaw dama si damoon rek mais tànk bu yàgg la aussi histoire bu yàgg la ak man parce que depuis bi may am 7 ans la. bi ngay am 7 ans la woon ba léegi. waaw bi may am 7 ans waaw. accident la woon wala. bon waaw damm xale la woon rek xam nga ay xale yu doon bëri rek. après ma daanu damm quoi mais xam nga affaire dafa raxaw daal si li ñu waxoon moment boobu noonu. léegi après. ma ne affaire village quoi. bon après defoon naa 2 opérations au niveau de Dantec. mais boobu xelal la woon quoi il a de 10 ans 11 ans. après par la suite bon wëroon naa nag quoi bay nekk sama activité quoi. wëroon na ba nga commencé woon di nekk ci ay activité. mais tànk bi dafa nekk tànk boo xam ne chaque 10 ans daf may daaneel. waaw chaque 10 ans moom il faut mu am ci choc quoi. donc bi nga defee opération bi accident bi mu amee nga def opération ñu faj la. nga dem ba sentir ni wér nga commencé waat. waroon naa ba bay liggéey quoi parce que man ouvrier laa instant bi nii. bon mos na bâtiment lépp laay def quoi. waaw maçonnerie laay def menuiserie ferrailleur tout ça. dama koy pratiquer quoi loolu yëpp dama koy pratiquer quoi. léegi après nga dem ba à un moment donné affaire yi doxatul. nga commencé waat di sentir. c'est en 2011 2010 ñu ma ñibbisee parce que dama demoon sax am na mois boo xam ne ma nekkoon au niveau de kii Bamako quoi. da nga demoon Bamako. nekkoon naa fa. mais foofu sax daaneloon na ma foofu quoi parce que dama jékki-jékki rek def benn faux pas après mu def kii quoi xam comme ni ma la ko waxee rek chaque 10 ans il faut ma am. xanaa tànk yi dañ ci def ay fer. moment bi nii amatul fer. waaw non jamono jooju mu la doon. non moom amuloon fer. comme ni ma la waxoon bon dañ koy plâtre lañ ci defoon. mais xam naa plâtre bi nag moom dafa am problème. saa mi nii moom. bon dañ na quoi. bon bi ma defee opération bi fii nii. parce que plâtre bi bu dañee rek dootul mën a accès day désaccès. parce que dañu modifier yax bi quoi dañ ko modifier woon def si plâtre. ok d'accord yaa ngi may wax subir nga 2 ou 3 opérations. première opération bi fan la woon ak kañ la woon. non boobu Dantec la woon. Dantec waaw. ban année. c'était en 81. 81. ba léegi nii. yàgg na de. yàgg na kay. léegi après boobu def naa fa ñaari opération. waaw léegi bi nga defee opération bi ba pare après tamit sentir woon nga ci tan. non boobu xam boobu xelal la quoi. boobu xale nga wóor naa après. d'accord deuxième opération bi moo nekkoon ban année. bon foofu aussi Dantec la woon xam nga da ngay def opération après ñu def si fer. après ñu defaat opération dindi fer yi complètement parce que boobu jàpp na quoi. voilà c'est ça. d'accord mën nga ñu wan kayit yi ñu xool. non bii carte bi la. opération laa war a def à partir de 11 mais. le 11 bi dootul compter quoi parce que gars yi dañu ne woon septique la. léegi da ngay xaw a def nii kii bi tànk bi ñu mën a xam lii moo nekk tànk bi nii actuellement nii état bi nii la mel. d'accord léegi ñu ne la da nga war a defaat beneen opération. dama war a def beneen opération waaw. d'accord léegi yow mën nga ñu expliquer rek lan nga bëgg réellement su ko defee ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy suivre. ñu mën a xam exactement lan nga bëgg. ci dama bëgg ku ma jàppale rek comme ça bon ma def opération comme ça bon ñu jubbantiku. parce que moment bi nii loolu moo si nekk quoi. il faut mu defaat beneen opération CTO. CTO bii nii. CTO bii nii gisoo. note yaa ngi nii saa ngi nii. bon en fait suivre naa traitement bi yëpp quoi. ok traitement bi yëpp def naa ko. en fait bii mooy devis bi. yii nag mooy ordonnance yi nga war a def avant ngay opéré quoi. bii dañ ko doon rajo pour xool ko. waaw boobu bii rajo bi la waaw. mais rajo bi yaakaar naa télé bi da ko mën a jël je crois pas. d'accord waaw c'est ça. d'accord. bon bii nii mooy mode de paiement bi.
ngay fay so après somme bi laa war a joxe nag caution 260 000 voilà parce que da ngay joxe caution avant ngay gi quoi avant ngay def opération bi avant ngay def léegi daal caution bi ngay joxe après boo defee opération ba pare balaa ngay génn après ñu door a def facture normale mën na mooy mën nga dolli mais dañ la parce que jox bu njëkk bi c'était 400 000 bon nag facture yaa ngi fii sax quoi parce que gis nga yii nii moom moo nekk ñaari bon de sortie yaa ngi nii d'accord première bi mooy bon de sortie beneen bi bon de sortie deuxième bi bon de sortie la aussi quoi ñaar yëpp d'accord facture yaa ngi fële quoi dama ko fàtte génne waale léegi daal problème bi mooy da nga am jafe-jafe pour mën a fay waaw parce que pour ñu def voilà c'est ça opération bi moment bi nii bon yokkatuma lu ma fi lu ma fay yow moyen bi moo fi nekkatul quoi moo fi nekkatul c'est ça d'accord da ngay lancer waale message bi rek su ko defee ñuy teewlu solution daañu ko dégg ok bon affaire maa ngi woo daal bon comme mu mën jàppale rek mu jàppale ma comme ça bon ñoom saa ak ñoom saa bu sa joxoon naa ko benn lettre semaine mois ba le passé peut-être xam naa jot na si waaye jotagu ko kii quoi jotagu ko ça am na yeneen demande aussi yu ma bëggoon def mais xam nga lettre yi léegi bon da ngay tàppe boo ko tàppeewul sinon du boo joxee boo bindee nii jox ko gars yi après fait du kii quoi xam nga pour nga dem nga fay aussi loolu yëpp problème la quoi si man mais tànk bi terewul a dox say activité bon moment bi nii du metti de def dara mais mënuma dox su muy dox sans bekk bi day metti te aussi au fur et à mesure que ngay jógi muy gën di lemu kon état parce que diggante bi waaw comme ça boo xoolee fii gis nga ni mu def waaw da ngay xool di kii wàlli si micro bi waaw ni mooy accès normal bi waaw bi mooy bi ma ko boo ko waaw da ngay kii wàlli si micro bi tuuti ok bii mooy boo ko taxawalee nii donc bii mooy boo ko tëralee nii donc boo ko tëralee nii lay def mais au fur et à mesure ngay jógee en fait tànk bi day gën di lemu ba saa yu sësee mooy problème bi d'accord c'est ça waaw du ñàkk rek xëy na gars yi mooy gars yi rek bon ku ma si mën a jàppale rek mu jàpp si quoi mu jàppale la ci voilà ñoom saa yi boobu léegi yow dañu lay wax date bi nga xam ne moom nga war a def examen bi wala amoon na date mais date bi du compter parce que dañu finalement bon normalement le 11 bi lañ defoon le 11 bi di ñëw novembre waaw non 11 mois bi nii si novembre waaw ah ok d'accord mais en fait bi ñu ko defee ba pare après bon ñoom dañu gisee après ñu ne non parce que fekk septique la su mois boobu dafa fekkoon mu am benn picc bu si nekkoon di xel li ñu ne septique la quoi waaw donc septique da ngay entrer ba pare après door a subir opération bi mais après septique boobu waxoon naa leen ne bon taxawul parce que lii day wër léegi mais après xam nga rek médecin yi moom en fait ñoom da mën di discuter ak ñoom quoi lu ñu wax ne loolu la ñuy def voilà après ñu ne septique la donc après léegi da ngay jël dañu lay enregistrer si registre bi foofu noonu après ñu ne léegi su amee place ñu woo la mais boobu ba léegi woowuñu ma et puis bon il faut date bi daanaka le 11 moom jeg si na mais date bi dootul compter parce que il faut nga même date bi bu yegsee te amoo place doo mën a def opération te CTO rek nga ko mën defee bon dossier yi CTO la nekk parce que dossier Dantec la woon mais après dañ moment bi muy delluwaatee pour ñu defaat ma kii bi dañu jël dossier yi andi ko fii mu tombé nag aussi ñu jaay Dantec waaw ñu moo ko doon bi comprendre waaw def travaux yi donc si lañ ma envoyé pour mu ñëw au niveau de CTO moment bi nii CTO rek laa ko mën defee mën nga mën defee parce que ñoom ñoo yori dossier yi c'est ça loolu moo tax d'accord léegi da ngay joxe sa numéro su ko defee képp koo xam ne rek bon affaire numéro bi dégg na li ni mel bu taxawee pour jàppale la rek mu mën la ci woo waaw affaire numéro bi 77 la 650 49 39 répété waat ko 77 650 49 39 77 650 49 39 49 39 30 30 30 39 39 waaw 77 650 50 49 39 39 incha allah yàlla baax na ñu jàpp ne du ñàkk dana am suivi incha allah rabbi incha allah jaajëf d'accord ok merci beaucoup